Sénégal na ngeen abonné bitim réew na ngeen abonné KBN sikkal abonné Daaru Maam Omar da liggéey ko am gaamu woo ko mu ñëw siyaar conférence bépp xew kum ci dem sa xew dana siw raasi leen ko yéen ñi dafay قل من رب السماوات والأرض قل الله قل فأستقصتم من دوني أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا قل هل يستوي أعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقي فتشابه الخلق عليهم قل لله واحد القهار قل واحد بو يقول لك القهار benn mu waxaat ne hum baarisoon laa yaxfaa ala llaahi minhum shay'un limani mulku yawm lillahi waahidul qahaar beneen waahid ñëw na mu lëkkale ko qahaar limani mulku yawm lillahi waahidul qahaar yàlla la wala leen ne yàlla nguuram di def ci wéet moom dong la bis penc bu ñëpp taxawee te mooy ardu jame yàlla dajale ñu njëkk ñi ak ñu mujj ñi ñëpp fi shahidin waahidin ci benn barab watajala malikul muluk yow man ndaw mu ne kerek buuri te mooy yàlla subhanahu wa taala dana teew lan moo tax muy teew li ishaaril fadli wal hadli ngir feeñal ngëneel moom yàlla subhanahu wa taala ci ki nga xam ne nii bëgg na koo yërëm wafar wal hadli ak mand ci koo xam ne nii bëgg na laa mbugal ne yàlla ku mand si yow dana la mbugal bis boobu yàlla feeñee ñëpp dañee benn barab dana feeñ moom yàlla mu ne li ma ni mulku yow ma ana kan moom nguur tey ñëpp na teg képp ku daan wooyee buur ci àdduna doo wax kenn du wax mu waxaat ko baamu ko ba muy ñetti yoon kenn tontuwul mu tontu boppam moom yàlla ne lillaahi waahidil qahaar man yàlla rek may buur man mi nga xam ne sama buur bi dafa ànd ak notel subhanahu wa taala waahidu googu nag moom la sa yooma ndaw di tagg moo tax ma ne la waahidu boobu ñëw na ci alquran lu ëpp ñaar fukki yoon am na ci juróom benn yoo xam ne daf ko lënkaleeg ismu qahaar qahaar bi nga xamul mooy kii not koo xam ne moom ak daf ci yow dara tey lu ko neex te diglu toj te dara du xew loolu mooy yàlla subhanahu wa taala yàlla rek a mën loolu mooy qahaar not yàlla rek ko mën moo la mën a not te dara du ko ci fekk subhanahu wa taala moo tax mu ne li ma ni mulki yow ma lillahi waahidul qahaar kenn tontuwul yàlla ne man rek may buur ñi doon xooyee buur ak ñi doon bindi dara ne loolu ay jaam ay yàlla leen di leen jaamu ñooñu ñëpp keroog kenn du wax yàlla rek mooy wax moo sañ a wax keroog bis boobu mu waxaan ne qul ayyu shay'in akbaru shahadatan di continuer nga dégg mu ne qul laa ashhadu qul innamaa huwa ilaahun waahidun wa innanii bari'un mimmaa tushrikuun kon yàlla mooy waahid subhanahu wa taala li ñëw ci alquran bëri na lool léegi nag lan mooy maa farqu bayna al waahid wa ahad lan moo teqale diggante waahid ak ahad laa bëgg a wax tey ahad ismun li muftati al hadadi waaw waahid ismun li muftati al hadadi tur la woo xam ne dafay hubbeekoo ak lim wala waahid ci arab benn isnayni ne ñaar salaasa ne ñett loolu mooy iftitaahu bil haddati mooy hubbeekoo ak lim waaye ahad ni du amut nanguwul lim ahad nanguwul lim man nga wax ne waahid ne isnayni ne salaasa waaye ahad nanguwul loolu kon ahad fa yanqati'u maahu haddatu moom dafay daggale ak lim boo ko xasee wax rek jeex na boo la ahad rek jeex na kenn la mooy yàlla subhanahu wa taala moo tax mu ne falaa yuqaalu ahad mënoo wax ne ahad ba pare na isnaani na salaasa déedéet boo xasee ba na ahad jeex na man nga wax waahid na isnaani na salaasa na ra arbaa na xaamis lu la neex compte dam waaye ahad boo xasee wax moom falaa yuqaalu dootoo waxati mukk ne isnaani wala salaasa wala akasara dootoo ko mën a waxati ahad nag ci dàq moom moo gën a mag jotal ci waahid
ndax munoo mën ngaa wax ne maa fil daari nekkul ci kër gi waahidun kenn soo ne kër gi kenn nekkul ci déggee nañ ci ne mën naa am ñaara fa ne wala ñett wala ñeent lu mën a nekk boo ne maa fil daari waahidun kenn nekkul ci kër gi du da ne kenn newu fi waaye mën naa am da nga wax ne li fi ne ëpp na kenn loolu mooy waahid wa yajoosu an yakunu hunaaka isnaani dagan na mu nekk ñaar aw salaasatun aw akasara waaye boo ne maa fi daari ahadun boo ne kër gi kenn nekku ci mooy kër gi benn mbindeef ñëw ci kenn loolu mooy ahad kon loolu moo teqale diggante waahid ak ahad dootul nangoo ci ñaar dootul nangoo ci ñett lafsu waahid moom dafay jàppale ci moom nga def ko ay melo bu la neexee nga ne rajulul waahid benn waay bu la neexee nga ne sawbul waahid benn manaan mën nga koo wax waaye mën ta dagan mukk du wér mukk nga wax fi jaanibi isbaati ci wàllak saxal bi ahadin ci kenn nga ne lu dul yàlla rek moo moom ahad qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad kon ahad yàlla rek moo ko moom moo tax waahid ak ahad loolu moo leen teqale man nga wax waahid ne isnaani waaye mënoo wax ahad ba pare tegaat la leen ahad boo ko waxee wax ci yàlla subhanahu wa taala jëlee ni ci ku ñuy wax Usaymani mu ne al waahid wa huwa fardun mu ne waahid benn la boo xam ne mën naa nangu nga wax ko toftal ca ñaar waaye ahad moom nanguwul lool déedéet fardun benn la boo xam ne dafa beddeeku fi saati si jëmm ja dafa beddeeku ci was fi melo ga dafa beddeeku sa jëf ja waaye dafa beddeeku it ca nguur ga kenn rek lañ mën a jaamu toma yaa subhanahu wa taala laa mahbudu amul kenn ku ñu jaamu xayruhu ku yàlla te mu nekk dëgg bu la neexee na nga ne maa ngay jaamu lu dul yàlla waaye soo jaamoo lu dul yàlla it mëntu nekk dëgg mukk ndax yàlla rek mooy buur am na ñu jël yàlla nag daf ko muy ñaar ba ñett waaye taxul mu di dëgg ina laa saalisu salaasa am na ñu wax loolu wa maa min ilahin illa ilahul xayruhu waaw ñoom dañ ne yàlla ñett la Iisaa ñett yàlla la Mariama yàlla la yàlla li yàlla muy ñetti yàlla alquran ne laqad kafara allazina qaalu inna llaaha saalisu salaasa wa maa min ilahin illa ilahun xayruhu yàlla wax Iisaa na koy ndax yaa wax ñii ne leen yow yàlla nga Mariama de yàlla ma de yàlla Iisaa na ko déedéet maa yaqulu lii an aqula maa laysa lii bi haqqin in kuntu qultuhu faqad alimtuhu ta'lamu maa fi nafsi wa laa a'lamu maa fi nafsika innaka anta allaamul ghuyuub Iisaa ne yàlla waxuma loolu de su fekkee maa ko wax xam nga ndax yow xam nga kumpa kon yàlla kenn rek la subhanahu wa taala yàlla moomu nag moom la Cheikh Sidadio Mandaw di tagg mu teg ne munfaridan rabbi bil haqqi wa saa karamin munfaridan rabbi bil haqqi wa saa karamin wal majdi wal mulki ya waahidi Allah mu ne yàlla moom munfaridan aji beddeeku la yàlla moom kenn kese la moom bokkut ak kenn dara lam yalid walam yulad bokkut ak kenn tus moo tax mu ne munfaridan aji beddeeku la moom yàlla bil haqq ci dëgg yàlla dafa beddeeku bil haqq ànd ak dëgg wasa karamin dafa beddeeku it di borom ak tedd ku la xam ne yàlla moo gën a tedd ñëpp ndax ku tedd moo la teddal antal karimun jawaadun qabla xilqatina fahdi awaahija sama ndaw mu ne yàlla yow yaay karimun yaay jawaadun ba ngay nekk karim di jawaadun qabla xilqatina ba nga boobu bindu goo dara fahdi awaahija kon yàlla mooy karim wasa karamin wal majdi yàlla mooy borom ak tedd antal majidu wa qad basat majadatu kullal majadat yàlla mooy majidu moo gën a tedd ñëpp subhanahu wa taala wal mulki yàlla mooy borom nguur yàlla moo ko moom ku dul yàlla bañ lay askane lee nguur it bis dina ñëw nga ñàkk yàlla moo am nguur boo xam ne dafay sax ndax suñoo mën doon mu ne wal mulki ak nguur yaa maalikal mulki
لا شيئا تزاحكه يا مالك الملك لما رسول الله لا شيئا تزاركه من يوم بوري بوري لا شيئا تزاركه يوم بوكالي amul lenn lu ñu bokkaale yàlla moom kenn bokkaale moom dara ba muy liggéey asamaan kenn jàppalewul ko ba muy liggéey suuf kenn jàppalewul ko ba muy sos milieu bi kenn jàppalewul ko laa say an tusari ko amul lenn lu ñu bokkaale ba lii taxaw ni yëpp ay bokk dañ ko bokkaale kii indi téeméer kii indi ñaar téeméer ñu dajale waaye yàlla moom laa say an tusari ko amul lenn lu ñu koy bokkaale di ko jàppale ci dara moo tax nag comme duñ ko bokkaale ci dara ci li xew yëpp moo ko xewal kon du yoon ñu koy bokkaale di ko utal nawle déedéet comme li xam yëpp moom moo ko xamal duutul yoon nag ñu koy sàkkal nawle ki def lépp koy amul te kenn ci def dara ku amul nawle subhanahu wa taala waaw moo tax si yow man nga mu ne wal mulki ak nguur waaw mutasifan bil jalali la masila lahu والهيت والكسيا وعيد الله من متصفا nga aji melo yow yàlla bi jalalin ci màgg goo xam ne kenn màggewul bi jalali ci màgg goo xam ne la masila lahu amul kenn màgg yàlla gi amul kenn wal hessi tedd ak yàlla gi la masila lahu amul kenn wal qusi seen ak yàlla gi la masila lahu amul kenn kon mutasifan bi jalali la masila lahu wal hessi wal qusiya wahid ya Allah مستوجبا للجمال لا أكفى الله سمعنا والحمد والشكر يا واحد يا الله مستوجبا أجي ورم لجمال كتار بو خمني لا كفى الله أمو شي بيننا ولا يلا جلال الله جمال واي جلالم دي لا مثيل له جمالم دي لا كفاء له والحمد أكثر يلا رك مو هي وسط الحمد لله رب العالمين حالا نسب اليواقي يلا رك لا يوسط من nga sant midef waye bo sant midef ci yalla lay dem ndax midef yi dana defal yalla ko ko jox mu man la ko defal mo so yomon do mu ne mbolam xédi cianti lillahi yalla yalla subhanahu wa ta'ala mo so mu ne mustawjiban li jamali la kifa allah yàlla muy warlu taar boo xam ne amul ci benn nawle walhamdi ak sant wa sukri ak sant bokkuñu نفدكم من أيا ربي نقم سواء وحدتك الحق يا واحد يا dama bëgg na ngeen may ma nopp déglu nafadku man mooy lan nafadku man أيا ربي نقام سواء نفركم من أيا ربي نقام سواء وحدتك الحق يا واحد يا الله أجمعنا من الدين ما وحنا ay kam yu limu yoo xam ne xam na lu ko tàkk te mooy wéet ak jëm ak yàlla gi déglu leen ma wax leen kam yooyu ñaata saa jamono mu ne na fa tàq na ku moomoon ay kam yooyu yàlla mu ne kam mu tasil fi saati benn kam mu tasil fil wasfi kam mu tasil fil fixli muntu ne ñaata moo jokk ci jëmmi yàlla gi loolu mënta ne yàlla xamul dara lu jokk fi jëmmam kam mu tasil fil wasfi xamul dara lu ni mën a wax ne moo jokk ci melaw yàlla gi kam mu tasil fil fixli xamul lenn loo xam ne li mën naa wax ne jokk na ci jëmmi yàlla gi
kam munfasil fi saati ñaata faccee ci jëmmi yàlla gi xamut kam munfasil fil wasfi ñaata faccee ci melo yàlla wi xamut muy juróom kon lan moo xam kam munfasil fil fixli rek moo mën a nekk kam muttasil fi saati kam muttasil fil wasfi kam muttasil fil fixli ñett yooyu mënul nekk kam munfasil fi saati mënta nekk kam munfasil fil fixli mënta nekk benn rek moo mën a ne kam munfasil fil fixli ñaata moo faccee ci jëfi yàlla gi yéen ñii ñëpp ci jëfi yàlla ngeen faccee moo tax suñu mënoo mu ne dàq naa ay kam no xam ne soo dana juróomeel ko lan moo ko dàq wuru taka sa wér gi nafasta amraka mu ne nag yàlla wéyale nga sa mbir mi fi ixdaasi siyaqan Sadio man ndaw mu ne yàlla wéyale nga sa mbir mi maanaam wéyale nga sa dogal fi ixdaasi si adamin ci sosal borom ci sos borom ñàkk gi te mooy yéen mashari wasfika ya wahid yallah waaye buñ la mashari wasfika kenn du Sadio man ndaw nga xam kim bëgg a wax ak kim na ma wax kàlla mashari wasfika mooy Seydina Muhammad awwalu man kunta ya qadim mutawlisahu mazhara nawrika ya wahid yallah mu ne yàlla ki nga xam ne moom nga ñekk a nekk yow yàlla to gisoo da ko sos kooku de mazharu nawrika mooy feeñu waaye sa leer gi de awwalu mawjudin awjadahu Allah min hadratil xaybi ruuhu Seydina Muhammad ba xew xamut dara xewut yàlla rek di yàlla dara xamut lam njëkk a xamal mooy ruuhu Seydina Muhammad moo tax nga dégg Sadio man ndaw ne awwalu ma kunta ya rahmanu tubjo ruuhu habibika ya badihu yàlla mu ne yàlla li nga njëkk a fent li yàlla njëkk a créé mooy ruuhu Seydina Muhammad yàlla ne kuntu kansan lam uhraf fa ahbabtu an ahrifoni fa xalaqtu xalqan fa taaraftu ilayha wa bi ahrifoni yàlla ne man ndàmbalaa kenn xamul ma bëgg ñu xam ma bind mbindeef xamal ko sama bopp mbindeef moom ku may xam ci moom nga may xamee mooy Seydina Muhammad kooku mooy baabu laayi kulli imriin ataahu min xayri laayi maqul mooy buntam yàlla li man tam ci hadratu ilahiya tajaaru Seydina Muhammad moo tax si Sadio man ndaw ba mu toogee ci ron géejaan nga bëgg a xam yàlla bëgg a xam rasulullahi te rasulullahi nekk bunt bi dafa wax yàlla ne ko xara tubaabaka yaa jawaadu sax watana fotal li xabdik comme daal soo am ne yàlla man fëgg naa sa buntu bi mooy kan Seydina Muhammad yaa jawaadu yow aji tabi gi kan mooy buntu bi saa yu tagee Seydina Muhammad dana ko melal bañ xam ki bëgg a wax kan la moo tax mu ne sax watina kay suñu tànnee mu ne yàlla foofu toog ku bilal di xabdi ka ñeent sa jaam yi Sadio man xaw ma doom maa fëgg sa buntu bi hubbil ma yàlla hubbil ko buntu bi laajul ko xaalis laajul ko xalal laajul ko ay gàtt laajul ko ay oto laajul ko ay étage xarit yàlla Moustapha la ko wax yàlla wan ma rasulullah yàlla wan ma Moustapha sallallahu alayhi wa sallam kan mooy Moustapha ruuxan wa marifatan xablal xalaay moom Daaru Salaam biñ ko dajilee mburu leeri ba mu jàkkaarloo lim jàkkaarloo waxul yàlla jox ma xalal wan ma Moustapha la ko wax rasulullah laa bëgg gis man xamat nga mu wan ko Moustapha mooy kuy tànn ruuxan wa marifatan mooy kuy tànn ci róow tànn ko ci xam yàlla sëñ Omar Ndaw nag moo tax mu bëri lu muy wax yàlla pour gis rasulullah ndax gis rasulullah xam nga ko gën a kawe mooy dete la bébét képp koo xam ne gis nga Seydina Muhammad texe nga ndaama gii la ko njëkk a gisee ci caawa la njëkk a gisee Seydina Muhammad ngëb ketam di sàmmu ay nag rasulullah feeñu ko
moom Cheikh Hadji Omar Ndaw mu gis ko mu dem ngoon jot mu jof mu gisaat ko mu dem moom yàgg mu wax yàlla na ko gis gi bëggatu mu ma dagg faa ko mu sax boobu la indi ne waxtul ilaahiya yaa xaadiru ruhiyatahu Rabda sa mu ne yàlla dogalal yaa ilaahi yow sama buur waxtul ilaahi dogalal yow sama buur yaa xaadir yow dogalal koor gi looy dogal ruux yo too gis rasulullahi gis koo xam ne ma daa doxalika sa diiru jamono laay def man ndax jamono fa jeexam déet jamono ngi xam ba léegi kon ngeen déggee ci ne rajo man ndaw ba léegi mu ngay jàkkaarloo rasulullahi di jàkkaarloo moom du wutee moom mukk razaqana allahu mulaqata nabi bi joodihi wa fannihi mustawhibi fi kulli laxsati min al-laxsati wa kulli xaalati min al-xaalati lan mooy laxsa bépp gendeeku bu xoolee ndeyjoor gis rasulullahi bu xoolee càmmoñ gis rasulullahi bu xoolee ci kanam gis rasulullahi bu xoolee ci gannaaw gis rasulullahi bu xoolee ci kaw gis rasulullahi bu xoolee ci suuf gis rasulullahi loolu mooy fi kulli laxsati ko ma cherche la jomal naw jaam boobu nag muy wax axdastahu taayiran mu ne yàlla sos nga rasulullahi taayiran muy aji laab axdastahu taayiran dama bëgg nga tëggal ma ahlal xalaayiqi mooy kan axdastahu taayiran tëggal ma ahlal xaliqati mooy kan axdastahu taayiran tëggal ma xidir ba gel xili mooy kan na gaaw asam hudan tuallimu tayfaaro nga tëggal ma borom barrière or bi nga xam ne mooy nuurun halal nuurin yan taayir axdastahu taayiran dama bëgg nga tëggal ma ki nga xam ne mooy leer ci kaw leer def leen di axdastahu taayiran dama bëgg nga tëggal ma ki nga xam ne ruuxam gi moom lañ tàgg ko min labanin taayirin mubarakan jamaman axdastahu taayiran dama bëgg nga tëggal ma ki nga xam ne téeméeri junne ak ñaar fukki junne ak ñeent fukki junne ci ay lambi yaaw min noorihi axdastahu taayiran tëggal ma ki nga xam ne ñetti téeméeri yonent ak fukki yu ñeent fukk ak ñett ya min noorihi axdastahu taayiran tëggal ma ki nga xam ne ñaar fukki yonent ak juróom yi ñëw ci alquran min noorihi axdastahu taayiran tëggal ma ki nga xam ne ulul asmi juróom yi ñëw ci biir alquran min noorihi axdastahu taayiran tëggal ma ki nga xam ne yéen ñiy toog yëpp ci leeri Muhammad ngeen bokk axdastahu taayiran ki nga xam ne ku ko màggal boo dee texe nga axdastahu taayiran tëggal ma ki nga xam ne moom suñoo mën na jàkkaarloo ak moom na ko wa kullu man jadda wa kullu man jadda jadda mënta romb lii jadda mooy fatlu wa kullu man jadda képp koo xam ne fatlu nga wa kullu man jadda képp koo xam ne nga ittihaad wa kullu man jadda képp koo xam ne góorgóorlu nga wa kullu man jadda képp koo xam ne nga sa yitte lil mawludi ngir kuñ jur gi te mooy Seydina Muhammad yaxsimu ngir màggal moom rasulullahi fa fawsahu alaaja mo mën a déglu ma wax la bu baax a baax bin nabi mu ne certifié yow ci rasulullahi xayru munkatimi rek moo tee dugg àjjana ijan tayro kullu man jadda dama ne sang boobu bi muy gane aduna wa kullu man jadda diggante Makka ak Madina doxam weer la wa kullu man jadda waaye foo toog ci Makka ak Kaysar foo toog rek yaa ngi jàkkaarloog leeru Seydina Muhammad wa kullu man jadda man suñu mën a ne qusuru Kaysara usuru qaysara bilal waani sairatun mufsaratan jahratan bisakinil urami diggante Kaysar ak Makka doxam weer la waaye leeru Seydina Muhammad tax na boo ko nekk Kaysar yaa ngi gis mbedd Makka yi ñu see dox kon jaam boobu laa bëgg nga tagal ma nga xam ne mooy abdul karimun rasidun taayirun halamun abdun karimun
dama ne jàmboo moo tedd moom Seydina Muhammad عبد كريم jàmboo moo tedd rasidul mooy aji jub عبد كريم jàmboo xalamun kuñ xam la ku ne xam ne Seydina Muhammad kuñ رشيد dama ne jàmboo bu alal xalaayiqi moo gën a kawe mboolem jaamu yàlla yi عبد كريم wa fadilan مفادلا وفادلا تائرا وفادلا طائرا مفضلا حلنا مفضلا خلنا وفاتحا مهلقا وفاتحا مغلقا تاسع قدم فارس القدم رب رسول الله وفادلا موغن يب أفضل من كان ساروه وسا جسد بلا سنية يا محيي الله كيف فهم روح كان جم سيدنا محمد مولد moo tax yow man wafaadilan mooy aji gën taayiran mooy aji laab rasulullah dafa laab moxta denc laab fi mu jaar ba fi mu juddoo lépp laab mu faddalan mooy kuñ gënale ku nangu moo la gën waaye ku bayit rasulullah la gën xalaman ku xam la kër réeréwu ko wafaatiyan muhliqan liñ tëjoon Mustafa bu hubbi alfaatihi lima uxliqa wal xaatimi lima sabaqa mooy naazil xaq bil xaq mooy haadi ila siraatikal mustaqim ku ne xam ne rasulullah ni tëjal moo ko hubbi kaw dañuy wax suratul kawnil adimiya mais nag doomu aadama dañ ko tëjoon kenn xamul ci dara ki ko hubbi mooy Seydina Muhammad kon mooy faati lima uliqa li tëjoon moo ko hubbi waaye xaatimi lima sabaqa moom moo li hit ni jiitu noonu Seydina Muhammad moo tax mu ne wutul jaam boobu soppe la tuxalli moo boo xam ne xamal wuutuda saatika wéete sa jëm yow yaa subhanahu wa taala wasatahu kaamilan وسعته كاملا si yow man doon mu ne yàlla yaatal ne rasulullah yi قلا buñ ne allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniya تفضله wal yaqutati mutahaqiqati haitati bi markisi lfawmi wal mahani تفضله بنور الأواني متكونة أدمي صاحب الحق الرباني تفضله بركة أستي بمسون أربع مالحة لكل متعرض من البحر والأواني تفضله ونورك اللامع الذي ملأت به كونك آية من المكان تفضله اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى من عروج الحق عين المعرفة حق ومسيرتك تامي أسقم تفضله اللهم صل وسلم على طلحة حق بالحق كنز أعظم تفضله إفادتك منك إليك إحاط نور متعصم تفضله صلى الله عليه وعلى آله وسلم تعرفنا بها إياه على الخلائق وتومة الجيوم يازو رسول الله تيو على الخلائق وسيمنا وسطو كاملا وسعته كاملا بودم لله يوسف بودم بودم لله وعلى وسيف بودم الجيوم يازو بير رسول الله تيو وسعته كاملا كاو سلام بودم لله وعلى وسيف بودم الجيوم يازو بير ينتبه تيو وسعته كاملا بودم كان لله بودم الجيوم يازو بير رسول الله تيو وسعته كاملا بودم سجيال بودم لله بام الجيوم يازو بير رسول الله تيو ay def leen ni رسول الله وسعته كاملا te rasul lay nekk benn jëmm قلا te ku laal sa wasifa mu teew fa وسعته كاملا rasul ma doon wasatu yaatal nga rasulullah قلا mu ne fépp fu la nga wasifa rasulullah teew fa تفضله mu ne wasatu yaatal nga ko kaamil muy aji mat تفضله rasulullah dafa ma sëkk على الخلائق wa qaymun على الخلائق kaamilun على الخلائق wa kaamilun mumilun على الخلائق man kaana yatba'u على الخلائق min al-xalaayiq على الخلائق rasulullah dafa mat على الخلائق ku topp mu matal la على الخلائق ku bañ bokkoo على الخلائق rasulullah kaamil la على الخلائق mu ne araytoo hamidan أريته قابدا loolu laylatul isra la أريته عابدا laylatul isra wal mihraj mooy araytoo hamidan أصلا rasulullah Musa fa la ko faala bëgg gis mu ne ko lan taraani أصلا lan num dàq su boot la أصلا mu ko la ko dooma gis mu xaw a kii fa la ko mënoo maa gis تكبره lakin unzur ila jabali fi istaqara makanahu fa sawfa taraani تكبره وما تجد ربنا لجبل دانو دكر وخر موسى سائقا حجاب سغنك yàlla na ko Musa man duñ ma gis tamal أريته عابدا moo tax waaye Seydina Muhammad yàlla jagleel ko gis ga أريته عابدا
xasata rabbi bil motari sabatina lay xasata rabbi la yàlla xayoon Moussa yàlla jox nga ko Seydina Muhammad xasata def leen ni rasulullah loolu nag ki rek ki nga xam ne rasulullah mu ngay génne boromam xasata rabbi ci la ko yàlla wan boppam xasata rabbi la ko xamal ulumul awwalina wal axirina xasata rabbi la ko jox loo xam ne mosu koo jox kenn xasata rabbi ñu ko njëkk duhut ñu ko mujj xasata rabbi bu nekk sangam yëpp xasata rabbi ku nangu ak ku nanguwut xasata rabbi mu gën ñëpp xasata rabbi ku nangu ak ku nanguwut xasata rabbi muy xamal ñëpp xasata rabbi ku nangu ak ku nanguwut xasata rabbi rasulullah wan nga koo xar aslan ci kisaan tu xabiloo da nga ko solol ku jaaba sax ni ka kéem taay sa biir mi yow yàlla subhanahu wa taala waa dakal wudo mu ne rasulullah wi nga la yow yàlla xayaaban ci kumpa wasa sumarin lim na mu foofu mooy rasulullah jaamu na boromam ci fukki hijaab ak ñaar wasa sumarin hijaab bu ne mu sof fa junne xat wasa sumarin muy fukki junne xat ak ñaar wasa sumarin yàlla rasulullah jaamu na ko fukki junne xat ak ñaar dara wasa sumarin yàlla bindu dara rasulullah rek ni ko jaamu wasa sumarin kon rasulullah moo njëkk a joxe xaqa ubudiyya wasa sumarin waaye moo njëkk a joxe xaqa rububiyya wasa sumarin awwalu man kaana haabidan li xaaliqi aqsatu xalqika wasa sumarin ki njëkk jaamu rasul ki njëkk jaamu yàlla rasulullah la wasa sumarin moo tax mu ne jaamu na la xayaaban ci kumpa wasa sumarin jaamu na la wasaa sumurin biruuxi wal jismi muy borom ak mbooloo ba ma ñëwee ci àdduna nga yónni ko it jaamu na la ajaabu xooruslu kon loo war a wax foofu mooy ajaabu xooruslu waxaadekal wuddu ajaabu xooruslu may ma tuuti ma leeral waxaadekal wuddu fi rooxi waxaadekal wuddu xayaaban fi rooxi waxaadekal wuddu wasaa sumurin fi jismi la rek jeex tag jaamu na la ci xayaab ci kumpa boobu roowul ci àllum arba roowu kes la jaamu na la fi xaalis bi gis mi may bañee ci xarit la wasaa sumur mi boromam mbooloo may bam ko yónnee waaye bam la jaamoo ajaaboo feelu na ko arusu yonent yi wa arwaa xaatibatan wallarwaahu ak ruuhi xaatibatan ñoom ñëpp waxtal mawaasiqi waxta wa nga xam ne yaa ngi kollerante ak moom Seydina Muhammad arsalto jaamian mu ne yàlla nga yónni Seydina Muhammad muwaahidan yaqinan yàlla dafa yónni ñett téeméeri yónnent ak fukk ak ñett muwaahidan yaqinan ñett téeméeri fukk ak ñett yooyu rasulullah ci la bokk muwaahidan yaqinan kenn ku ne yónni la ci aw xeet nga ñëw doxal sa mission ba mu jeex nga dal muwaahidan yaqinan waaye rasulullah bi mu ñëwee moom kenn rek moo fi nekk di woote wahidan yaqinan rasulullah tawaadal wudd muwaahidan yaqinan fi dunya bi dahwati muwaahidan yaqinan xam man saa'ibal kuddi wa saasalam bijanta ay muwaahidan yaqinan rasulullah bi muy jaamu boromam muwaahidan yaqinan di doxal ak risalam booba benn yonent neew ci muwaahidan yaqinan te bul fàtte ne risalam Muhammad muwaahidan yaqinan wa ma arsalnaaka illaa kaafatan linnaasi muwaahidan yaqinan rasulullah rek baax muwaahidan yaqinan Isa ci aw xel lañ ko yónni muwaahidan yaqinan Musa ci aw xel lañ ko yónni muwaahidan yaqinan Ibrahima noonu muwaahidan waaye yaqinan Muhammad moom kaafatan linnaasi la ko yàlla wax muwaahidan yaqinan wa xalaqnaka ilaa rahmatan lil aalamiin muwaahidan yaqinan moom Seydina Muhammad muwaahidan yaqinan dañ ko yónnee moom kenn dong la muwaahidan yaqinan kon képp koo xam ne yaa ngi wute ak risaala si jamono yi ñuy toll la ngay wax xamul ilal xalaayiqi amul benn yonent buy ñëwaat gannaaw rasulullah ilal xalaayiqi moo tax mu ne ana xaqibun laa nabiyyu ba'dihi ilal xalaayiqi Muhammad maa mujj yonent ñëw sama gannaaw ilal xalaayiqi fii risaala sama risaala gi xem ilal xalaayiqi fi la risaala xam fi la xam ne di tase ilal xalaayiqi taxaw ne man am yonent laa la ngay wax xamul ilal xalaayiqi yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na ilal xalaayiqi xanaa nga muutul tabtati yu baax la boobu ci gaay ilal ba xalaayiqi yàlla joxee sama nuboo gi jox ma risaala gi ilal xalaayiqi tàcc ci man la yem ilal xalaayiqi wa xaatimi nabiina ilal xalaayiqi mooy mot li dara xewatu ilal xalaayiqi ku mën a taxaw ne man yonent laa ilal xalaayiqi ku la wax ne waaw ilal xalaayiqi ku la ko wax waaye naa fekk la li nga wax samaanu ne ilal xalaayiqi amul kenn kuy ñëw ci kaw suuf ilal xalaayiqi am na benn maqaama ba doon yonent ak yàlla ilal xalaayiqi rasulullahi
إلى الخلائق moom la yonent xeet إلى الخلائق arsaltoo yónnee nga ko moom rasulullah جامعا muy aji boole موحدا وجاء وقيم جامع وموحدا يقينا وقيم جامع ما كان مفترقا موحدا يقينا في سائر المسلم من فضل ومن كرم بجانب إلى الخلائق سيدنا محمد لا يالا يونيول ينتي ييب داكو بول سي موم أرسلته جامعا مونكو جمعت في الودي جمعت في الودي ما كنت تفرقه بسائر رسلي في سائر المسلم يا جامع الله تمامنا جمعت في الودي ما كنت تفرقه جمعت في الودي ما كنت تفرقه بسائر رسلي جامع يد من يالا بولé nga ci Seydina Muhammad la nga tekkale woon yëpp jox ko Seydina Muhammad moom kenn rek moo tax mu nekk jaamihoo yàlla jaamihoo la rasulullah jaamihoo la yàlla li tax mu nekk jaamihoo mooy boole ñu njëkk ña ak ñu mujj ña ñam bindoon ñu wëy ak ñu bind ñun ñii ak ñi ñëw ëllëg ñëpp dañ leen boole si benn dañ leen daje si benn barab kon yàlla mooy jaamihoo rasulullah la yàlla yonent yëpp ak lam bindoo ci ay téere yëpp lañ leen joxoon ci ay téere yëpp dajale na ko jox ko Seydina Muhammad muy alquran kon rasulullah jaamihoo la mu waxadan muy aji wétal muy yaqiinan de kuñ xoolu ilal xalaayiqi muy ku ñu yónni jëmee ko si mbindeef moom Seydina Muhammad أتى الأمانة waaye boo ko yónnee te xoolu ko adaa joxe na mu rasulullah لمانة قواما على رصد كسب رسول الله أما وقر أردك يا ويلي الله mu ne adaa joxe na amaanata kóllëre ga nga xam ne kóllëre wante nga ak moom ba mu ko joxee ba pare nag xawaamal muy aji taxaw xalaat la si di si jóg moom Seydina Muhammad mu ne Seydina Muhammad anaara mooy leeral ardaka sa suuf si bu leeree Seydina Muhammad la seen jëmm yi bu amee di dund Seydina Muhammad la seen roo yi bu dundee Seydina Muhammad la bu ngeen xamee xamal Seydina Muhammad la kon anaara ardaka صل وسلم moo tax mu ne ko anaara wajhuka afaaqan wa amkinatan waxta tahajudi mu Seydina Muhammad sa kanam gi mu ngay leeral ay goox muy feeñ waxta tahajudi waxta góorgóorlu ga waxta fonk moom Seydina Muhammad صل وسلم mu ne yàlla nga dolli xewal dolli jàmm Seydina Muhammad sarmadan toujours abadan faw wal ali ak ñooñam wasabi ak saabami yaa waahid yow aji wet ji وحدك الرسول su ko defee loolu doy na ci Seydina Muhammad mu ne la wax ba suba it mënu koo jeexal ndax géej la te géej tànk du ko jeexal xas du ko jeexal moom Seydina Muhammad borom xam-xam yëpp bind nañ kenn ku ne wax nga la nga xam te ba léegi jeexaluñ mel ak Seydina Muhammad kon loolu dañ ko doon barkiloo doy na ci gàmmu sant nañ yàlla bu baax te gërëm ko bam ñu mayee fekkee ak tal ak mën bañ teewaat fii te xam ne teewaay bi ñu teew jàmm ak salaam rek la ñuy jural teexee àdduna ak teexee àllaaxira rek la ñu ñaan kon alhamdulilahi rabbil alamin sant nañ yàlla bu baax ci julli Seydina Muhammad gërëm it sunu sëriñ Seydi El Hadji Omar Ndaw ndax lii bu amee gannaaw yàlla moom la de mënoon nañ ko jëggaani waaye jëggaani ko jëggaani mooy loo xamut nga wuti ko kon bu ñu xamee ba mën a toog feneen ki laay suñu xamee war nañu wax jërëjëf Seydi El Hadji Omar Ndaw radiyallahu anhu ndax moom lañu yàlla boole mu dox suñu diggante ak Seydina Muhammad Seydina Muhammad balaa nga fay dem da nga xam koo xam ne moo nekk sa waasita diggante ak moom waaye mënoo jóg mukk dem ci moom mënoo dem ci yàlla it te jaaroo ci Seydina Muhammad sa waasita boobu it rasulullah moo nekk waasitam rasulullah nekk waasita suñu diggante ak moom
suñu waasita boobu nag mooy Mawlana Cheikh Sidi Hadji Malick radiyallahu anhu kooku moo waxoon ne jël leen seen roo yi dégg ma ko ma doy leen ci ma defaral leen ko bam seen wet ngeen xam yàlla waaye def na ko de moom si Omar Ndaw larwaawu yoo xam ne fañ bëri te xam te jub dañ leen jóor ci gannaaw Rasulullah kem ñetti téeméeri at bépp roo boo xam ne baax na génn te sell ci roo yooyu nga bokk bépp roo gu baax te sell ci roo yooyu nga génnee roo yooyu nag suñu Omar Ndaw yàlla fa am ñu ko ci dénk lan ko ci dénk nag dem na ci ñoom leer gu ma sat nawi ne naa rabbi arwa am tuwassiluha ilal maharif suñu Omar Ndaw mu ne yàlla na nga jox ay roo yoo xam ne nii fa ñooy am leer seen wecc roo yoo xam ne dañ joti ilal maharif ci xam yàlla mu waxal yàlla na ko fa am laskaar yoo ma jox ma xamee ko man Omar Ndaw laskaar yooyu dama bëri nga ba nga bëgg nga bëril ko yaatal ko ci sama mbooloo wasix jomooyi wa askaari mu wasilatan ilal maarif mu ne yàlla na nga bëril sama mbooloo mi sama laskaar yi nga leen jox dénk leen ko na nekk laskaar yoo xam ne mu wasilatan dafa mën a jëf na jaam ilal maarif ci xam yàlla kon ngeen xam ne rajo man Ndaw ku ko topp ànd ak pas-pas bu ma sëkk sa xol bi dina defaru su roogi dina defaru loolu tegerante ko kon Alaaji Omar Ndaw mënuñ ko ñàkk a sant jërëjëf Cheikh Alaaji Omar Ndaw dañ ko war a sant dañ ko war a gërëm ndax moo dox suñu diggante ak hijaab yi toj ko ba mu set wet ñun xamuñ dëkk xamuñ poussière xamuñ nëx na lépp fekk nañ suñu Omar tasaare ko mat sëkk kon alhamdulilahi rabbil alamin suñ roo yi suñ xol yi moo ko defar loo gis mu xëy na ci yàlla nga bëgg suñu Omar Ndaw laa yore ni doo xeeb dara loo xam ne yàlla defal na ko jàmm déedéet lu yàlla dogo yi da koy nangu kon Alaaji Omar Ndaw jërëjëf moom la ñu xam nag sëriñ boo xam ne dam ñooy xoo ci boppam comme ni ko góor gi waxee woon xoola ci boppam mooy nëbb na yàlla wala boppam dootoo gëm yàlla sëriñ bi ngay def yàlla te sëriñ mënta doo yàlla sëriñ du doo yàlla yàlla la xam luy doo yàlla lu dul yàlla buñ nangu kenn dox si suñ biir xel yi dañuy dugal ci loo xam ne dafa lënt bu ëllëgee mu jàkkaloo suñ borom duñ xam leen lu ñooy lay yàlla la xamut lu mën a mel ni yàlla la moom kese la xamut leneen lu doon yàlla waaye jël nit wan ko lu dul yàlla ba mu fa ne yaay yàlla fàtti yàlla loolu jagut ku koy def yaa ngi la doomu jàmbur buñ la déggee nit dafal ci moom lu dox ci diggante moom borom bi ba mu xam ne yàlla di yàlla waaye def ci moom loo xam ne fay fàtte yàlla foog ne yàlla loolu du dëgg du dëgg de benn yàlla rek moo xam xat ni bi ñu ne nag amul kenn ku fi mën a taxaw ne gis naa yàlla déedéet loolu moo mënta ne wa laysatil hayy fi dunya bi mubsiratin jalala saati man waxuma de yàlla moo wax Alaaji Omar Ndaw mooy nett li laa tudrikul absaar wa huwa yudrikul absaar wa huwa latiful xabir yàlla suhuud ya lañ koy def dañ koy yëg sentir ko xam ne yàlla xam na mu dem ba nga xam ne loo gis mu doon yàlla ci yow ndax yàllaa ko liggéey waaye du doon jëm yàlla ngay gis loolu la ñuy wax yàlla waaye gis jëmm di taxaw nit nga def ko yàlla wala maa ngi gis yàlla déedéet suhuud ya lay dox yëg-yëg lay dox li nga téye nii nga xam ne yàllaa ko bindi nga xool ci yàlla mu doon comme yow yàlla mu doon ci yow comme yàlla loolu mooy suhudiya waaye jël dara ne mooy yàlla te yàlla di yàlla déedéet yàlla musal ci loolu sant nañ bu baax te gërëm xam naa fi mu ne guddi na wax dëgg yàlla loolu la leen indi loon tey pour barkeloo ko fi ñu ngi jéggalu ñëpp lépp loo xam ne nii jum nañ ko si rek ngeen jéggal ñu ko tax xam ne wax moo demee noonu ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp xam naa léegi dañuy mottali rek tëj def ko saalu xam naa spécial rek comme xeetu cant tuuti rek daal di yeeweeku ndax programme yi dafa bëri suba dañoo am gàmmu ginnaaw suba dañoo am gàmmu fii ba 31 amul bis boo xam ne nekkul gàmmu si ñun 25 26
27 28 31 le premier le deuxième yëpp gàmmu si ñun kon nag li ñu bëgg mooy bu ñu tëjee nii ñu jàng fi benn yawaqit boo xam ne bu sell la ñu tëjee ko ba beneen yoon incha allahu rabbi. Sénégal na ngeen abonné bitim réew na ngeen abonné KBN sikkal abonné Daaru Maam Omar da liggéey lépp lu xew ci Daaru Salaam mbaa mu génn Daaru Salaam dañ fa yónni Amadou Daam mbaa ku mel ni moom ci liggéey ko am gaamu woo ko mu ñëw siyaar conférence bépp xew kum ci dem sa xew dana siw raasi leen ko yéen ñi dafay